reetaan bi ma ko gisee yow laa ko njëkk a laaj dama ne ko waa yow Fatou Ndiaye ana bébé Binta mu ne ma bébé Binta ñëwul ma ne ko yow lu tax bébé Binta ñëwul mu ne ma parce que déposé wul ma ne ko ayow noppi leen ma ne ko waa yow waroon naa mën a ñëw mu ne ma ah ma ne ko waaw mu ne ma ah bébé Binta de déposé wul ma ne ko kon de bébé Binta xam naa publicité yi la topp temps yi ñu kaf koo reetaan waaye man daal naka laa toogee ci internet bi rek gis bébé Binta am Fatou Ndiaye déglu leen tuuti am bébé Binta am Fatou Ndiaye am ñoxor ñàkk am génneel fii am dugalal fii te yéen ñaar ay xarit ngeen seytaane waxul dëgg waaye yàq naan xel guy gi te loolu rafetul te bébé Binta sama doom la man dama kaa bëgg ndax xam nga lu tax yaayam daf maa woo jox ma yaayam nekk nit ku baax ne ma Mame Ndiaye Savon bébé Binta sa doom la may naa la ko moo tax bu muy dem di publicité fu mu dem publicité nu ne ma Mame Ndiaye xanaa bébé Binta du seen doom ma ne leen business c'est ton business parce que man je travaille kon liggéey la mais sama doom la aajoowul ci wàllu liggéeyam dara parce que business c'est ton business mais histoire bi mu histoire ak Fatou Ndiaye damaa metti dëgg la du yoon ay xarit lañ yéen ñaa ay xarit ngeen Olof Ndiaye nee na wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon te Sénégal ñëpp ñoo taxawoon di sotti seen bëñ pour reetaan yéen ñaar kon loolu waroo leen ko nangu man nag keneen ki xamuma ko kenn moo nekk deuxième waaw man gis naa ko ci internet mais man je comprends pas xamuma ko man xamuma ko yaay dégg man xamuma ko ñoom ñaar ne laa gën a xam parce que ñoom ñaar Fatou Ndiaye yor naa numéro mais duñu sax déggante bébé Binta moom daf may woo léeg-léeg sama doom la moom day ñëw ba fii damay koor gi lu nekk la ma indi koor gi gis ngeen li ma doon dressé fii ndab yeeg bool yooyu bébé Binta moo ma indi lépp ci koor gi sama doom la waaye léegi bébé Binta léegi nee na dafa màgg di soko ba pare yow taxaw di expliquer ba pare démb gisaat naa la nga dem def vocal te yow dangaa doon def patt ak organiser yow wax nañ la fi lu ne def nañ la saaga nañ la def nañ la lu ne nga boole patt ak organiser lu tax mënoo continuer patt bi ak organiser bébé Binta allo waaw ça va bien Alex ça va léegi yow bébé Binta daal jël soko ku wax nga tontu ko lu tax ngay tontu yow nga am sa ndey ji toog muy tontu 5 minutes fii lañ la tooñ ma génn leen ne bàyyi leen sama doom ji yow am nga ku la waxal léegi nag xam nga lu ma bëgg nga raser waat raser votre chaussure raser tout ba duggaat fi nga nekkoon bu ma la déggaat nga tontu yow dafa am ñoo xam ne wax jig na leen comme man sama genre gi guy day xëy di wax suba ba jant soo ci man safu ma yow samp nañ laay digal ngay wax man perte ma sama àdduna xam nga tax perte ma man am naa jëkkër ba am ay doom man pertatuma te man sama njalam lamb te xale bi xale la yaa ngi dégg amagul jëkkër amagul doom bugguma réputation am yàq mais internet bi est-ce que nekkul xale yi dañuy topp laay loolu moo leen dugal fii parce que man bébé Binta keroog bi mu waxee woo naa ko ne ko war a wax moom daal l'essentiel le problème qui se pose daal ku ne na jël sa yoonu bopp te ñu arrêté ay détails parce que guy gi le temps passe de xam nga ni le temps passe te lu la temps bi may lu la fii may temps bi du la xaar kon le temps passe na xale yi delloo si waat seen xel ñoom seen ànd bi ñoom 3 personnes ñëpp a kontaanoon bëgg leen man dañ ma neex gis nga bébé Binta sax bi ñu koy prank ci faatu lañ ko jaaralee kon dañ leen bàyyi ñu ànd te yàlla rek tax te man dinaa woo bébé Binta dinaa woo Fatou parce que ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ bébé Binta bi ñu demee France kii nu mu tudd Fatou ñoo ànd boîte ñoo ànd fépp daf ma doon topp pare nekk xale bu yaru bu baax bi nga boo toogee ak moom wax bi sax bariwul parce que Serigne Touba bébé Binta tamit la même chose kon nañ leen bàyyi xale yu ñu ànd seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel yaa ngi dégg yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram yaa ngi dégg kii moo doon interview waale rek ma ciy ñamaale yaa ngi dégg li ma bëgg nag mooy di leen ko wax
ñii ñoo naa ma noppi. waaw ñi la ñi xam naa dañuy bañ ñu directel ma moo tax ñu naa leen nag man dara safuma man gàcce ji sang ñaay cuubu ma man dara safuma man tey xam nga lan laa jomm jamono ji nekk ci internet bi kii naan wax na lii kii naan wax na lii may cottante mais pour man mii pour nit daf ma di wax ci man non genre me dérange pas man loolu dérangé wu ma dama ñàkk jom mais comme ay xale lañ te seen ànd dafa rafet te man dañ ma jox cër xale yi dañ ma bëgg moo tax ma ci wastu ak di wax bébé Binta kii sa xarit la seytaane ba ko dëgg maa yàq na tam te ànd balaa mën a nekk il faut ngeen def nii ànd balaa mën a nekk il faut ngeen def nii parce que àdduna amul solo te yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen te yéen ñaar da ngeen a bëggante kon ànd leen te yàlla tax loolu rek laa amoon ci lu may wax li si des moom ça me concerne pas grand sama yoon nekk mais comme ñoom ñaar samay rakk lañ dama ciy wax mais li ci des moom dama jeexal ba yaa bi mais sac bi or la wala lan la. saag bal la waaw bii moo dëpp réew mi ba mel ni sula gëja foo ne waaye guddi gi maa ngi benn affaire maa ngi ne yow réew mi dinaa ko yëngal ci màggal ba xanaa ma dama laa naroon a xaar damay jënd or léegi waaye damaa daw ndax damay ragal or yi dugalaguma xalaatuma màggal bi kay nañ teg ci kaw sinon attan nañu dem bi sëñ bi ni ko gis nga ndaw si jaxase la ak sëñ bi. waaye man sëñ bi kenn mënu maa jaxasee ak moom guy gi xam nga lu tax man taalibe Alaaji Fallu laa Fallu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem man li géwél yi naan addi yaa ngoyaan buñ ci lekk dagan na man yaay Sëriñ Fallu laa man ni ñu koy waxee yoonu murit su ma ci defarul du ma ci mës a yàq ba problème wax na Balla Gaye bi ngay diwoo jëlal ma kii Balla Gaye bi Balla Gaye daan diw. Balla Gaye laa tuddee diw xale yu weex tàll ba nga nee daanaka xam naa day bañ a kër ci bis xanaa benn pot nga jënd Balla benn pot ma dóor la ba ngay bëgg a dee benn pot ma Balla Gaye am na fi diw. dëgg la toogal chéri yaa ngi dégg man kenn mënu ma critiquer ci yoonu Serigne Touba parce que man damaa judd ci mburit man yoroo ci ma man sama papa taalibe Seex la man sama famille papa waa Omar Fouti Tall la yaa ngi dégg man fi ma yar muy murit Saddeex nekkoon jëwriñu waali Cheikh Moudou Kara Cheikh mu Kumba Fall moom màggal bu total nii da daan jiite contestant dem nekk jëwriñu waali di toog est-ce que yaa ngi dégg kon man màggal dama cee bokk man màggal bu ma ci defarul bu ma ci yàq guy gi bu ci kanamee tuuti bu oto yi di départ ñetti oto ñooy départ ne dem kër ga yóbbu bagage yeeg frigo yeeg yi ma jënd lépp pour mu dem amul lenn lu nekk ci kër gi loo xam ne lu ràpp la lépp lu bees mooy kër gi pigi. amul lenn lu fa nekk loo xam ne potu ndaa bi ñuy sangoo sax waaw mooy sa kër bu gi bees la mooy sa kër gi nekk pigi. barki Seydina Muhammad màggal gi surprise dina bari man sama dal soxlawuma fa mumbaay soxlawuma fa rumbaay xam nga la laa fa soxla sañ sa ba jekk jàng xasida. jàng xasida bu ñu xëyee fajar dañuy wàcce kaamil jàng xasida bu ñu paree ñun sangu ba set sañ sa ba jekk berneel gan yi ndax tubaarikàlla nag doo togg ay ñam wala berneel gan yi di sol ay sërëg ti set gàtt di nga sañse ba pare gàtt rek dinaa takk 4 kilo or rek ci jour bi yow daaw 37 police ngeen di woon 37 police la woon. ren yow ak murit ak bunut sant rek. day sañse te bu ndam yokkoo jamono changé te sëñ Bamba daa bari victoire ñun daal nañ ñu xaar man moom màggal gi ba ngaa dégg dëgg sirène rek laa dul solo sirène est-ce que man ne plateau laay def man tamit damaa naroon a bett plateau laay def. màggal gi sirène laa dul solo jarjarita bi nag bi ñoom. yooyu fii la yem foofu yëpp Serigne Touba rek a fa am sañse berneel gani lekk ba suur naan ba màgg sañse lekk ba suur naan ba màgg mais sac bi rafet na. mais jouru màggal moom xale yi nañ ma xaar naa tax 5 kilo or juróomi kilo. 5 kilo naa ko tax diggante yooru màggal seen ngoonu màggal naa tax 5 kilo or na ma xale yi xaar
5 kilos. juróomi kilo or laay takk juróomi kilo te bu dul woon parle de toro yi damay dugal image bi léegi mais duma ko dugalagum image bi duma ko dugalagum ñu may kar wala ñu may booleeg bandi yi mais dénk ma ko. ñu may dogaale xanaa image bi yow ma jox la ko. dénk ma ko waaw. bàyyi ma jox la image bi yow nga téye image bi ma jël ci sama engagement. xam naa ne man kenn du ma kar. image bi yow dinaa la ko jox. yow bu ma la joxee image bi yow loo ci def baax na mais daal l'essentiel daal pour xale yi xam ne dinaa takk oo juróomi kilo. ay baax place bi léegi waaye yaa ngi image bi ma jënd jee woon or duma ko wane image boobu dama koy nëbb xam nga kay yaa koy dugal jouru màggal bu ñu nee suba la màggal ci guddi minuit pile laay dugal sama or yi dama garaaw dama mën